فلا بد من شكوى إلى الله كربتي فما لي غير الله جابر كسرتي إلهي سمي جمع محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokk yi ñu seetaan di ñu bàyyi xel ci chaîne bu mag bi di Al Husna TV la chaîne du savoir ñu nuyooti leen ziar leen ndokkeel leen baalu leen xàq te di leen ko baal ñaan yàlla sunu boroom subhanahu wa taala barke alquranul karim barke sayyiduna muhammadin alayhi salatu wassalam mboolem suñu càkkuteef yëpp yàlla nañu ko yàlla defal ñu amati mbégte di leen dalal ci seen émission bu mag bi di yoonu jub tabarakallahu ñu ñëwati ci yeneen concept gannaaw bi ñu defee pause bu yàgg mbokk yi di ñu ko laaj dañu bàyyi loo xel incha allahu taala tey nag ñu ñëw ak yéen ca na ngeen ko doon sàkkoo ak na ngeen ko doon bëggee tabarakallahu ci beneen façon beneen concept boo xam ni bu am solo la ngir yàlla ak daara ngir yàlla xam-xam xam nga yoonu jub ko wax moo di siraatal mustaqim moo di yoon wi nga xam ni moom la yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha dëgg la am na ñu la jege lool ñoo sopp lool ñoo xam ne boo sañoon ñu baax boo sañoon ñu jub waaye nag malheureusement que man yàlla may choisir ak mbaax ak njub teg ko ci yoon wi tabarakallahu moom mooy turu émission bi tey nag ñu am fi gan gu màgg gan gu tedd koo xamante ni fa tabarakallahu ku ne xam na ko ci réew mi ci bitim réew ci xam-xamam tabarakallahu ci yaatalam ci fasaaxam waaye bokk ci askan wu baax ndax ku wax ku ko wax sa xel dem ci waa kër Mame El Hadji Rawane Ngom tabarakallahu di al Oustaz Abdoulaye Dieye nii ñu bokkal plateau bi tabarakallahu di ko dalal di ko ziyaara di ko namoon ndax tabarakallahu bañ nañu lu nekk ngir mën ko am waaye tey la ko yàlla dogal ñu ñëw na ubbil ñu émission bi yoonu yëpp ci concept bi xam naa moom la ñuy bàyyi incha allahu taala ñu nuyoo mbokk yi ñu dugg ci liggéey bi Oustaz bismillah alhamdulilah rabbil alamin baada auzu billahi min ashaitan rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa salli allahumma ala alfatihi alqatimi annasiri alhadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazimi wa radiyallahu an imam alawliyai hafid rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam man qada abhur alyaqiniyati ila ilahiyati فنال ما رام من الولاية من ربه والجاه والولاية بدر السكوك العالم المنهر بحر الحقائق بلا تنكير مولانا أبي العباس شيخ سيد أحمد التجاني سبحان الله من بحره بأعظم الكؤوس والأواني وعن جميع خلفائه ومقدميه لا سيما خليفته الأكبر الولي الأشهر السند الأبر مولانا الشيخ الحاج مالك بن عثمان رضا العدد الباري عليه ما كبر الليل على النهار mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullah. su ko defee ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu sant yàlla julliloot ci rasulillahi ñaanal yàlla njabootam ñaanal ay saxaabaam ñaan yàlla mu def ñu ay taalibe Seex Seyd Ahmad Tijaani yokk sunu cofeel ci Seexul Xaaji Maalik radiyallahu taala anhu sëriñ daara tabarakallahu Oustaz Youssouf Kandji ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay ziar di kontaan bu baax macha allah ci dalal gi ak yaatu gi macha allah yal na yàlla dolli sutura ak sax tabarakallahu jotaay bii ñuy door yal nañu yàlla may ñu eggale ko ci sunu sago tabarakallahu lépp luñ jëriñ ñu àndandoo jëriñoo ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di safoo ak nuyoo mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen bu mag bi tabarakallah fii mooy amee fii ci daara ji incha allah ngeen ànd seeg seen mbokk daara Abdoulaye Dieye mu fas yéene wettalante ngeen ci waxtaan wi innahu wali zalika wal qadiru alayhi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu tabarakallahu kon dégg ngeen ko mu ngi noonu suñu mbokkum daara al Oustaz Abdoulaye Dieye moom lañu fi dalal tey ñu fas yéene waxtaane ci ay nuqaat yu am solo Oustaz suñu laaj bu njëkk moo di weer wi ñu nekk moo di weeru aj màkk Oustaz su ma la laajee weer wi ñun fii ñu nekk ci Sénégal am ñoo xam te jóge nañu fa jamono ji ñu wax ak yow ñu ngi ca baytullahil haram di joxe seen juróomeelu ponk ci arkaanul islam
wala ci xawaayid islam boo ci mën a tuddee rek weer wi nam la ak jamono ji ñuy wax ak ñoom ci lan lañu nekk ak ci lan lañuy joxe. barakallahu fiik sëriñ daara weer bi weer la ci weer yi nga xam ne yàlla bi mu koy tudd da koo jamoo bokkoon na ca la mu waxoon ca ayat ya tabarakallahu baada auzu billahi min ashaitan rajim yàlla dafa ne woon alxajju ashhurum maalumaat ashhur jamu sahr la kon yàlla ngi ñuy junj ay weer yan la ci weer yooyu yàlla di junj ñu nekk ci weer woo xam ni moom la ñuy tuddee weeru tabaski waaye ay weer la yooyu danañ koy tuddee weer wi nga xam ne yàlla ci la dogal xeetu yonent yàlla Muhammad di ci joxe seen faratay juróom comme ni nga ko waxee muy ñetti weer wa ca jiitu mooy weer wi topp ci weeru korite ndax bu ñu nee Ramadan sawal lañ ciy teg weer wa ca toppaat mooy zul iqda am ñuy jàng zul aqda ñaar yëpp baax na am weer wa ca topp muy zul xijja kon weer wi ñu toll nii mooy weer wi ñu tuddee weeru aj weer woowu nag dafa lamb ñaar ci ay feet yoo xam ni jullit ñi yàlla moo ko farataal ci ñoom wala nga ni yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal ci aw xeetam benn bi di farata benn di sunna mu akkada ñiitu ne ko sunnatul wajiba bi ci jiitu mooy alxajju kon ñu ngi ci weeram waaye weer woowu ci ngay dégge ni yàlla ci la farataaloon ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga bàyyi ko woon ci ñaanu maam Ibrahima alayhi salatu wasalaam di sunna bi nga xam ni yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal ci xeetam muy tabaski kon daal suñ ko dee tënk weer wii ñu nekk nii mooy weeru aj waaye weer wi ci la ñuy defee sunna su yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di tabaski sëriñ daara Oustaz Alhaji Yusuf Kanje jërëjëf Oustaz comme ni nga ko waxee tabarakallahu mu doon weer woo xam ni awalan jàngat yi ci am ak jàngal yi ci am bari na Seydina Ibrahim alayhi salaatu wasalaam jamono ba nga xamee ni mu nga ca baytil maanaam ca baytillahi alxaram jamono ji nekkoon ardul xijaaz taxawoon ca saxara ba yàlla ni ko bi mu tabaxee kaaba gi ba noppi yàlla ni ko wooteel mu ne ko yàlla fii ku ma fi woo ay xeer rek ay suuf rek a may wër mu lee ko alayka nidaa wa alayna al balaax yow li la war rek mooy nga woote waaye li ñu war mooy maanaam jotale gi nag ñun yàlla ñun la waaye yow woote mu yëg ca jabal Aba Qubays woo nee nañu képp ku nar a aji Makka keroog bi maam Ibrahima wootee wuyu nga donte nag ñu nekk gis nga ci wàllu aada dinañ ni boo demee wooma wallahi ndeysaan waaw boo demee ca Kaaba bu ma fàttee woo mais woote original bi Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam def na ko waaw aj googu ñuy def woote boobu ñu fi jugee ñi jël avion ak jamono ji léegi ni mu demee wala naka lañ koy defee ak lan la ci yàlla namu ci aj googu maanaam c'est-à-dire que ban tàggat lañu ci yàlla bëgg tàggat ak étape bi nga xam ne jaar na fa arkaani géej aju barakallahu sëriñ daara aj Makka dafa bokk ci juróomeelu ponk yi nga xam ne ay keno lañu yooyu ñoo taawu diine loolu nag ci maanaa la ndax bu ñu nee la mbir moo taawu mbir te loolu mënoo ko jàpp ci sa loxo baa nga teg ko ci sa bët kon xam nga ni maanaa la waaye liñ la ci tënkal mu bari ay njariñ lool yoo xam ni yenn yi mën nañ la ko wax nga teg ci loxo yenn yi mën nañ la jox lenn ci luñ la mën a expliquer nga xam ne ëllëg ay denc la yu yàlla denc yàlla nañu yàlla bokk ci ñu muy sedd amiin yaa rabbal bokk na ci aj Makka li ko tax a ñëw di jubluwaayam bokkoon na ca yàlla toppaange yi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam moom rek lay bañal xeetam ndax alquran wax na ko alayhi ma anitum lépp loo xam ne day jural xeetam mu leen di jural ñuy juuyoog santaane borom bi day metti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mbaax
sallallahu alayhi loola waral yàlla boole ko ci juróom yi nga xam ni première doon na doy sëkk buñ la ko présenté ci yi muy def mooy ki ko def yàlla nangul ko yàlla dana ko ragg ci bakkaar ba mu mel ni bi muy juddu bàyyi ko ci way juróom jigéen ni mu sete ci bakkaar bu demee ñëw yàlla nangul ko dana sete noonu ci ay bakkaar moo tax yéen waa sax wax ne alxajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna ndax ku set ci bakkaar moom aljana rek te ñun aljana rek la ñuy sax kay kon loolu doyoon na buñ la waxee njariñ li nga xam ne mooy xikma bi nga xam ne yàlla dana ko jàngale ci aj loolu rek doon na doy ñu xam ne kon aj jar na su ñaareel bi jaamu yàlla la goo xam ni mboolem ñi nga xam ni dañ koy tënk ci diggante bi nga seedee baat yi seede ne yonent bi taxawal julli joxe azaka woor loolu lépp dafay duggaat ci biir aj boo xoolee julli ak aj sori yoowuñu moo tax surut yi nga xam ni moom ngay am jamono booy julli moom la ñuy sàkk moom nga war a am ci jamono bi ngay aj ndax aj boole na azaka boole na julli bañ ne ko dañ leen synchroniser benn mënu ci dem bàyyi moroom maanaam ci biir aj mboolem ci biir aj ji mboolem ñeenti ponk yi ñeenti yëpp day duggaat ci biir aj ji muy diggante seede ni yàlla am na Seydina Muhammad yàllaa ko yónni sallallahu alayhi wa sallam julli woor azaka lépp dafay duggaat ci biir aj ji kayfa daalik loolu ni mu mën a nekkee sëriñ daara mooy aj dafa boole ñuqi ak ñaq ak ñukki hakada bu ma tuddee baatu ñuqi rek da nga ciy dégg ne azaka taxaw ndax loo xam ne dépense la boo xam ne alal moo koy def moo tax yàlla idaafa woon ca aaya ba liman istataa ilayhi daane sabila kon xam nga ni kattanu jëmm am na ci mais kattanu poos am na ci te jamono boo xamee ne génne nga dara ci sa alal kon jël nga benn jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi nga xam ne alal la koy def nga ko muy alal joo xam ne dafa dox sa diggante sunu borom subhanahu wa taala ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ci xadis mu ni yàlla moo wax ne ci xadisul xudsi mu ne yàlla nee na koo xam ne maa ko may wér may ko alal mu atal am kattan gu mën a aje aj gi ñëw ba dem ba mu génn àdduna ajul na ko wóor ni amul dara fii ci àdduna waaye amul dara ëllëg ca yàlla kon te alal bi nga xam ne yaa ngi koy askanle sa bopp ne yaa ko moom askan alal jooj dafa am xaq joo xam ne sa jëmm am na ci paar am na ci loo xam ne yàlla subhanahu am na ci paar am na ci loo xam ne jaam ñi nga bokkal penc mi dañ cee am paar ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yàlla moo wax ba tey ci hadiisul qudsi ni ana shariku sharikayni man maay ñetteelu ñaar ñi nga xam ne dañoo associé woon ci menn mbir man yàlla dugal naa ci sama loxo ñu ne ko yàlla lan nga ci dugale sa loxo mooy mu ne ñaar ñi bi ñu àndee di dox lépp loo xam ne mënal nañ ko seen bopp man yàlla dama leen koy bàyyee mais lépp loo xam ne tëll nañ ko man yàlla dugal naa ci sama loxo loolu mooy participation bi nga xam ne yàlla ci la dugale woon loxo mais nag xàq ji nga xam ne yàlla moom la ci am yàlla xàq jooj la ni li sa yaram moom ak li ma ci moom ak li jàmmi moom ngay boole nga fekk ma ci benn barab boobu nga xam ne am na benn symbole dinañ ci ñëw mooy kaaba gañ fay fekki nga xam ne benn tabax la rek boo xam ne tey bu fekkuloon ne santaane la nga ne ñun ñu ngi bokkaale yàlla allahu akbar ndax yàlla dafay tere ba ci julli boo demee ci Muxtasar Xalil day jàngale ni am na lu ñuy wax chatre nga teg ko ci sa kanam sa Xalil dafa wax sa saxaaba mu ni bu dee benn la dañuy bëgg nga def ko ñaar ndax benn bi day taxawaay nga taxawal benn mbir di ko jaam léegi nan la ñuy bàyyee suñuy dëkk dagg ay paas boole ko coono ak yi nga xëy booleel yëpp dem ba ci benn dëkk fekk fa benn tabax nga ñëw di ko wër boole ko ay kaddu yooyu wax loolu bu nekkul woon santaane ñu ne yaa ngi bokkaale yàlla mais kon am na leneen lu yàlla dëxëñ ci biir mbir moom ndax loolu symbole am danañ ci ñëw kon ni mu boolee azaka benn ngi noonu seetloo jamono boo defee benn ci manasik yi nga xam ni moo xam tawaaf la ba nga def Safa ak Marwa dinañ ci ñëw xam naa yooyu yëpp boo ci pare da ngay dem taxaw ma xam Ibrahima julli ñaari rakk allahu akbar te balaa ngay sóobu ci liggéey bi dañuy bëgg jamono bi ngay armal te mu bokk ci benn ponk yi nga xam ne boo ko bàyyee aji yàqu moom faaw boo koy def ci ginnaaw julli nga koy defee moo xam farata lay doon moo xam sunna lay doon moo xam julli farata lay doon moo xam julli sunna lay doon kon li ma bëgg a wax foofu mooy
kon aj gi jànge nga ci ni boole na julli waaye boole na ak azaka beneen bi ci topp mooy jamono bi nga xamee ni yaa ngi ci biir liggéey boobu di liggéeyal aj baat yi nga xam ni moo lay dugal ci diine waaye baat yooyu ba tey mooy baat yi nga xam ne ñoo lay génne ci diine jamono boo nekkee ci biir aj bi yaa ngi ànd ak baat yooyu kon dégg nga ci baat yi nga xam ne moo lay dugal ci diine di baatu seede yi yaa ngi ànd ak moom ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tudd doo teqalikoo ak moom ñetteel bi mooy joxe nga azaka ci biir aj ji ñeenteel bi mooy woor nga ci biir aj ji koor gi mooy jamono bi nga tàmbalee jaamu yàlla gi bi ngay door ba bi ngay pare boo ci mën tàmbali rek xam nga ni loo sant saar baa loo sant caam baa loo sant baar xam nga ni jaamu yàlla goo ci tàmbali bi nga ko tàmbalee ba bi ngay pare doo ci lekk doo ci naan kon jaamu yàlla la goo xam ne moo symbolisé mboolem ñeent yi nga xam ne moo juróomeel aj ji ñuy waxtaane moo ko juróomeel kon jaamu yàlla la goo xam ne jaamu yàlla gu yàlla dëxën ay mbir la Oustaz Youssouf Kandji tabarakallah dinaa ñëw ci benn mbir moo di sànq yëpp dañ ci def ay ishaaraat dañu ni aj Makka ñeenti ponk la am ñeenti ponk yi ku mu xas baraw déwén rek moo di armal safa ak marwa wër kaaba gi ak taxawaayu arafa ma ñëw ci armal Oustaz lan mooy maanaam lan lañu yàlla bëgg jàngal ci armal awalan maanaam du ma wax sax nañuy armal ak yooyu ndax fi mu toll ni aj gi tàmbale mais li ma bëgg xam mooy luñ ci yàlla nangoo bëgg jàngal nga ñëw nekk kilifa muy le premièrement watu simmil sa tubay simmil sa yére na nga wodd bul takk jaaro bul takk dara lu dul peut-être benn caméra boo xamante ni ñu may la ko ngeen nga def ci say pièces sax ngeen boo deewee ñu mën la identifier awalan nga ñëw ci xarmal maanaam suñu borom lan lañu bëgg jàngal ci armal barakallahu sëriñ daara armal dinañ ci jànge ñetti yëf comme ni nga ko waxee ak daraja boo amoon boo egsee ci barab bi nga koy defee yàlla sippi na ko loolaa tax baatu makka di nga fekk ci alquran fu mu ko tuddee bakka mooy barab bi nga xam ne dañ fay njattee loosu borom barke yi allahu akbar foofu di nga fa jànge ni ndax foofu rek ngay daje ak président seen mbagg yi tóorante mu jur jàmm allahu akbar te pinc moo ko def bu dul boobu boo amul sens loolu fa ngay yendu baa fa ngay fanaan dañ la koy nettali kon yàllaa ngi jàngale bi ci njëkk awalan di nga ko dégg ci benn aaya atiyu allah wa atiyu rasula wa ulil amri minkum kon di nga ci dégg ni nangu gi yàlla di sant ab jàmm nangul ko benn ñaareel bi mooy nangoo roy sunna si yàlla Muhammad ñaar mais ñetteel bi mooy nangoo am kilifa parce que ab jullit premier taxawaayam ñu nangul ko ak jullite mooy dafa war a am kilifa kon bi mu jógee ci réewam ñëw ba nangoo taxaw fii mu toll nii tembe ñu koy wàññiloo karawam di ko daggloo ay weewam futti ko summi ko tabaarakallahu solloo ko ñaar yoo xam ne amaana boo nekkoon ci sa réew buñ la ko solloowee nga bañ boole ko taraxlaay loolu la loolu danañ ca jànge nangu kilifteef ñaareel bi ciy jànge mooy yàlla dana ca jàngale baadoola ak buur yëpp gan lañ foofa ci kanam yàlla ndax yàlla waxoon na ne inna akramakum inda allahi atqaakum te bokk na ci li ñuy jànge ci barab bii mooy ragal yàlla te xam nga ni gënante mënta am ci kenn koo xam ne dañ lay woowi nit nga lu dul ni ragal yàlla rek nga mën a njëkkee nga ëppalee nit ki ñu pesé nga jëf lu wane ne yow am na lenn jeexit lu nekk ci yow ragal yàlla ñu mën laa seedal ne am na loo tane sa mbokk loolu ñaareel la muy yàlla dana ca jàngalee ni nit ñi ñëpp benn lañu ndax yàlla teral doomu aadama yëpp ñetteel bi mooy jamono buñ ko solee dina ci am barab boo xam ne buñ fa taxawee yàlla ngi ñuy jàngal taxawaayu yowmal xiyaam ak bisu dekki ndax buñ ko solee ba dem taxaw Arafa foofa yàlla ngi jàngale ëllëg yowmal xiyaam bu ñuy dekki
ci laminu asrafil bu ñuy dekki ci laminam ba dekki ci suñuy bàmmeel taxaw bi ñuy taxaw mel ni ay tortoor weex tal ñëpp nuroo luñ sol yàlla nga fay jàngale aussi taxawaay baag dekki ba ci armal gi rek. pour confirmer la loolu am na benn mbokk bu ni ma boo bëggee xam sama professeur doon daf ma doon jàngal yàlla ko yàlla fay yiw mu ne ma boo bëggee xam mashhad min mashahidi yawmal qiyaama maanaam benn séquence ci séquence yi nar a xaw yawmal qiyaama aj màkk ci la bokk wallahi dëgg la ni ma gis nga tey bu ñu ñëwee ba armal moo xam mun naa la ñu nekk moo xam arafa la ñu nekk moo xam foofu dañuy tëdd di nelaw nga jëg gis kilifa boo xam ni yow da ngay njëkk jug fekk sërëm tas wallahi dëgg la mais bu sërëm tasee kon nga ñëw ci yéen yéen alayhi salaatu wasalaam lu mu waxoon ni yawmal qiyaama da ngeen di dekki faatan oraatan dëgg la da ngeen di dekki maanaam du ngeen sol dàll ba noppi ngeen rafle mu ni léeg-léeg nga jóg fekk koo xamante ni sërëm tas na léegi yow da ngay jug yee ko mu sanguwaat wala nga jug sangal ko boppam mu ne ni ngay fekkee nit ñëpp tëdd ni tal ñareet kenn solul dara mu ni foofu benn la ci seede yawmal qiyaam ne kon yàlla mën nañoo dajale waat ci benn barab ñu njëkk ak ñu mujj maanaam pour confirmer rek ni ku fekkee arafa wala ku fekkee benn ci jataay yooyu boo bàyyee xel kon bu la yàlla ne yawmal qiyaam dana dajale waat ñëpp ci benn barab nga war koo war a mën a gëm bokk na ci ñeenteel bi ma jëmoon mooy ñu jànge ci deedee ki am na allahu akbar te boo seetloo alif lam miim ba ci minal jinnati wan naas yàlla du dañ saar boo dugg balaa muy génn saxal ni deedee ki am na ngir ni am nañu taxaw opposé ko moom yàlla di weddi ni deedee ki am na loola waral saar bi gën a gudd ci alquran di suratu baqara nga ciy jàng xissa boobu nga xam ne vase nga ciy jàng yàlla ngi ciy jàngale dara ak histoire baak yonent yàlla Moussa ak banu Israël lépp yàlla lenn rek la ciy jàngale muy dee dekki am na te yàlla waxaat na ci alquran ni xam nga bu ñu nee dee dekki am na dinañ laaj bu ñu dekkalee fan la ñu jëmee te yàlla moo waxoon ni adduna bi ak li fi nekk lépp dana xëy rek raafal ko maasale ko mu nekk benn terrain nii fa yadaruha xaan safsafan laa tara fiihaa iwajan wala amta lépp nekk benn terrain yàlla dekkal ci jaam ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy nettali sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dañuy yonent bi foofu dina doy waar de mu ni ko lan moo fay doy waar mu ni ko ay góor ki jigéen jaxasoo dekk ci seeni bàmmeel nga ni kenn ku nekk na mu dugge woon ci bàmmeel noonu lay dekkee lu dul perkal ba ko toppoon xanaa kon dañuy ber góor ña jigéen ñi yonent bi ne ko déedéet mu ni kon bu ñu dekkeen di nga gis kan ñoo xam ne danañu yewwu di xool ay awray jàmbur yonent bi ne ko ëllëg bés boobu dana metti waay goo xam ne kenn ku nekk boo yeewoo ci bàmmeel gis awray jàmbur di nga tal leneen lu dul taxaw di xool ay allahu akbar loolu la ñuy jànge ci ndeysaan ñeewent bi am bu ñu tëddee guddi fële ca barab yooyu yeewu nga yeewu wala sax tëdd sax mën naa bañ am léeg-léeg jamono bi ñuy def safa ak marwa wala ñuy def tawaf ngir ñàkk mën a takk tàmm gi ñu ko ñàkk tàmm di nga ci gis ko xam day daw ba ci yàgg ndeysaan li mu làmbaayoo wadd ci kanamu ni ay nawleen mais ñoom ak orma ak kersa ñooy daw ëmbaatal ko wala ñu profité jël loo xam ne mën nañ ko ëmbe ngir rek la yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon sayyidatuna Aïcha ndax kenn ku nekk xam na li ko indi ci barab bi ndax sippi ko ay bakkaar doo ñëw ci barab bi nga xam ne moom nga yaakaar sippi ko ay bakkaar nag di fi def loo xam ne da nga fi yokkuwaat te barab boo xam ne da nga fee war a defaroo foo yàqoo kenn dootul defar sëriñ daara beneen bi safa ak marwa bokk ci benn ponk yi nga xam ne ku ko deful moom moo xam da ngaa feebar yaa ko tey ko déwén rek te safa ak marwa dañu ni jigéen a ko waral lan la ñu yàlla bëgg jàngal ci safa ak marwa ba tax mu def ko ponk bi ponk yi gën a dëgër ci ponk aj mën nañ ci jàngee ay mbir bokk na ci li nga wax léegi ne jigéen moo ko waral am na tuuti sax loo xam ni secret la wala nga ni cosaan la loo xam ni yàlla namm na ko ci barab boobu ndax wax nañ ni sabab bi jigéen la muy sunu maam Hajara foofu di nga ci jàngee nii benn ci sunna yi nga xam ne sunna mu akkada la te boo seedee sunna yonent yàlla Muhammad yi dafa am ay sunna yoo xam ne dañoo ëppante doole yaakaar naa buñ koy topp ñeent ba juróomi sunna lañ
te bokkoon na ca sunna bii nga xam ni mooy tabaski waaye di nga ci déggee soxna soo xam ni yàlla dafa nangul borom kër ba yàlla fayee ko loo xam ne néew na nga dégg jigéen ju ko yàlla fayee mooy li nga waxoon sax mooy kilifteef wallahi muy kilifteef te nangu kilifteef rek moo ko may ndaxte jamono yàqu na surtout sunu jamono bii nga xam ni sëy boo fi dégg ñu takk ko alxamis boo amul sens aljuma ci ngoon mu ngay commencé lang aljuma nga dégg samedi ci suba nga dégg ne sëy ba taqali ko wala yaazu billah nga xam ni war nañu jàng ay leçon jële ci maama Hajara alayhi salaam ñaareel bi mooy safa ak marwa jànge nañ ci ni benn symbole la ci yi nga xam ne maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam it yàlla jàngale na ci diggante moom ak doomam benn cofeel bu doxoon seen diggante ñoom ñaar ndax wax nañ ni safa ak marwa tudduloon safa ak marwa am nañu ni isaaf la tuddoon ak naila ñu ni ñaari xeer la yoo xam ni dafa am ñaar ñoo xam ni yàlla li may wax ni boo demee ci tafsir jalal da nga ko fay fekk fa yàlla tuddee aaya ba inna safa wal marwata min sha'airillah fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi ba aaya ba di daan boo demee foofa ca saxaaba mu ngay nettali ni safa ak marwa ñaar lañu woon ñoo xam ni ay nit lañu woon dañu bëggoon a mooy yàlla ci seen dëkk te foofa ku fa mooy yàlla dañ lay rey ñu bëgg mooy yàlla gi jaral leen ñu gedd seen dëkk daw ñëw taxaw ci barab bi nga xam ne yàlla programmé woon na ni barab la boo xam ne bu mu sellal la barab la boo xam ne ay jaam dañ fi war a taxaw di ko ci bàkk di ko ci jaam barab boobu bi ñu fa ñëwee taxaw di mooy yàlla soppi leen ñu nekk ñaari xeer benn bi di Isaaf benn bi Naila ñu soppi ko bi charia ñëwee tuddee ko Safa ak Marwa ñu ni ba tey symbole bi dinañ ci jànge maam Ibrahima alayhi salaatu salaam keroog ba mu nangoo ba mu géntee yàlla ni ko xamal ko ni dafay ray doomam Ismaïl te yonent sëriñ lu mu gént loola dafa am ndax yàlla daf ko jaaree foofu mais dafa bokk ci benn ci nga xam ne yàlla dina ci wax ak ndaw loo xam ne moo ko yónni muy gént moo tax léeg-léeg nga dégg ci penc mii ñoo xam ne dañuy sofental ngir ñàkk xam wala ak riir ba tax ñuy sofental ak gént te mboolem yenn ci nga xam ne yi ci ëpp doole sax laay wax ci jaamu yàlla gi yàlla nga ko ñu ko ilhaame mu bàyyi koo ci gént te mu bokk ci yi nga xam ne boo ko bàyyee ngir lànk santaane bi yàlla boo moytul mën ngaa génn ci diine bokkoon na ci aj màkka juróomeelu ponk ndax juróomi ponk yi benn boo ci bàyyi génn ci diine te añ makka ci añ makka bokk na ci symbole yi benn symbole ci nga xam ne boo ko bàyyee aj di yàqu muy daw Safa ak Marwa loolu li muy rëy ci gént lañ ko jëlee maam Ibrahima tëdd guddi yàlla xamal ko ilham ko xamal ko ni dafa war a rendi doomam maam Ibrahima wax nañu bi mu nangoo dogal bi rek tabaarakallahu ba war a dem fi mu ko war a rendee taxaw na bu ñëwee Safa tabaarakallahu war koo rendi ñeewente jàpp ko mu ne ko fii duma la ko fi rendi ndax fii dafa xaw a nooy daal di waaxu jëm barabu Marwa bu ñëwee ba ci barab bi ñeewente jàpp ko te bëgg na def dogal bi tabaarakallahu mu ne ko fii dafa xaw a kekkee fii duma la fi rey wax nañ ni jaabante boobu mu doon jaabante bokk na ci li yàlla def benn jaamu yiñ koy jaamu ci aj muy daw diggante Safa ak Marwa nee nañu am na boroom xam-xam yoo xam ne loolu la ñu tax di yéen yi loolaa waral Safa ak Marwa muy bokk ci benn ponk yi nga xam ne boo ko bàyyee ci aj gi déwénate aj gi day daal di am sëriñ daara jërëjëf oustaz beneen bi moo di tawaaf wër kaaba gi nekk benn wax nga sànq benn xeer yëpp ay xeer lañ mais lu tax awalan premièrement ñu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem ba mu yàgg yàlla ni ko fa walli wajhaka shatr al masjidil haram maanaam fa walli wajhaka noonu la mu doon julli di jublu baytul maqdis dem ba mu yàlla ni ko léegi wëlbatikul nga jublu jëm ci wàlli kaaba gi léegi nga ñëw ñu ne la faaw nga wër ko juróom-ñaari yoon xajjul aswad nekk fa maqaama ibrahima nekk fa ak yeneeni manasik maanaam multazama yecca ak misabu rahma yëpp nekk fa lan la ñu yàlla bëgg jàngal ci wër kaaba gi ba tey boo ko deful sa aj kenn du ko nangu barakallahu imam ba tey ñu delluwaat ci sunu aaya bi da nga ci jànge nangu kilifteef ba tey
ndax comme aj gi yàlla ko santaane mais ci làmmiñu woote maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam loolu yonent bi ñëw sallallahu alayhi wa sallam ñu farataal ko ci xeetam léegi yaa ngi ciy jàngee ni kon nangu kilifteef ba tey dafay daal di posé waat ñaareel bi mooy tawaaf waaw foofu danañ ci def benn ak leeral ndax tawaaf yi dafa am ñetti tawaaf ndax am na bu ñuy tuddee xudum am na bu ñuy tuddee ifada am na bu ñuy tuddee wida ñaari boo ko bàyyee jànge ko deret mën na ne te du ko tere aji mën na baax muy xudum ak wida xudum mooy booy jamono bi ngay soog a egg si Makka ba dugg ci biir xorom bi dugg ci jàkka ji war a tàmbali sa liggéeyal aj boobu tawaaf bi ngay njëkk a def mooy boobu ñu ngi koy tuddee mooy bi nga xam ne yaa ngi soog a egg si war koo nuyoo bu doon jàkk nga tuddee ko tahiyatul masjid bu doon kaaba gi tey da nga ñëw pour nuyoo ko mais ni nga koy nuyoo noonu nga koy tàggoo moo tax seen maam Cheikhul Hadji Malick jàmbar ja radiyallahu taala anhu moom bi mu defee ajam ba aj ga di jeex moom xasida la tàggoo kaaba gi astawdi allaha rabbi kaabatallahi fa kullama hawlaha yaa kaabatallahi xoolal tàgguwul jëmmi kaaba gi de mais yàlla lay tàggoo kaaba gi maanaam tàggu ak tàggoo bokkuñ parce que boo nee tàggu day mel ni da nga ko fay ba dem te Cheikhul Hadji Malick bëggul teqalikoo ak kaaba gi mu ne yàlla maa ngi lay tàggoo kaaba gi kaaba gi maa ngi lay tàggoo yàlla kon dégg nga ci ni bi muy dem dafa ànd ak moom allahu akbar ndax lépp Cheikhul Hadji Malick jeex tàkk ci yonent bi te lu askanu ci yonent bi rek Cheikhul Hadji Malick jeex na ci loolu waaye ñu del si waat yàlla benn xeer niñ ko mën a tuddee mais xeer bu am cosaan ndax xeer la boo xam ni wax nañu ni tabarakallahu yàlla dogal na malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax malaaka yi biñ ko tabaxee maam Adama tabax ko yonent yàlla Siisa alayhi salaatu wasalaam tabax ko bi yonent yàlla Siisa tabaxee tuufaan jaar fi ñu ne maasale ko ba mabbal ko ba mu des fondation cosaan bi des fa bi yàlla yónnee maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam jamono dox ba mu ñëw Makka yàlla bëgg a dekkalaat jaamu yàlla googu ñu di ko jaamu ndax kaaba gi jaamu yàlla goo xam ne mën naa wax ni ñun li ñu ciy amee moo gën a néew mboolem li ci li yàlla am ndax kaaba gi amul lenn lu yàlla am ñu koy tuddee mala yàlla teg la feebar lu dul ni boo ko tiimee da nga wér allahu akbar lu dul ni boo ko tiimee da ngay tàqalikoo ak moom allahu akbar doomu aadama jàngoro bu mu am bu demee raay ko ñaan yàlla tàqalikoo ak jàngoro bu allahu akbar soxla boo am boo demee raay ko ñaan yàlla mën na laa tàqalik soxla boobu allahu akbar nga di ko topp noonu allahu akbar kon xeer la mais xeer la ci biir xeer yi nee naa la léegi bu fekkoon ni dañuy ñëw rek am jotu di ko wër tam bépp mbir moo xam ni yaa ngi taxaw di ko utal app fooy tàmbalee ak fooy yem ak jamono ak weer ba at waan bu yàggee ñu tudde ko ak jaamu te lépp looy jaamu te amoo ci santaane bi yàlla moo jaar ci lamine yonent bi ab bokkaale lay sallallahu alayhi wa sallam ndax kenn rek moo jagoo jaamu mooy yàlla subhanahu wa taala léegi ñu nga ñëw war a def tawaaf yaa ngi ñëw war a ñëw def tawaaful ifaada mooy tawaaf bi nga xam ne boo ko bàyyee léegi lan mooy sababu yow benn ponk la ci boo bàyyee tawaaf bi rek aji daal yow te liñ lay wërloo aj ba mu mën a yàq sa aj nga lankal ko yàlla loola nekk benn xeer allahu akbar kon ba léegi mën nga cee déggewaat ni santaane ndigalu yàlla subhanahu wa taala ci day delluwaat ci loolu kon bi nga tuddee armal gi tudd fii Safa ak Marwa beneen a ngi nii boo xam ni tawaaf lañ koy tuddee tawaaf nag ak wër lay tudd waaye wër googu benn symbole la ci jaamukaayu yàlla yi nga xam ne yàlla moo ko santaane ci laminu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boo ko bàyyee mu mën a yàq sa aj sëriñ daara beneen bi ci ñeenti ponk yi mooy ponkal bi taxawaayu Arafa moom nga wax ne léegi li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ñun ñëpp yàlla danañu pang ñu war a
dajaloo ci kanamu yàlla kenn ku ca nekk mu war ko àtte fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiiran wa yanqalibu ilaa ahlihi masruuran wa amma man utiya kitaabahu waraa dhahrihi fa sawfa yad'uu thubuuran wa yaslaa sa'iiran aywa taxawaayu Arafa moom lan lañu ci yàlla bëgg jàngal ba tey ñun ñëpp ñu war fa dajaloo ñëpp nag ak daanaka presque 2 millions wala 3 millions ku ñëw maanaam dangay gis sax ambulance yi di indi maladie ngir moom jataay boobu moom kenn waru ko tardé wallahi lan lañu yàlla bëgg jàngal foofu dañ ko anticiper la jiituñu ca egsi Arafa di amee ci juróom ñeenteelu fanu aj Makka ginnaaw bi ñu jógee Makka ci juróom ñetteelu fan ñëw mun a fanaan fa jóge fa jant fenk yëkkatiku ñu war a jóge foofu dem Arafa bi ñu egsi Arafa fa lañu war a boole tisbaar ak takkusaan fa lañu war a yendu ci naaj bi Arafa bokk na ci benn symbole yi nga xam ne yàlla mu ngi ciy jàngal te yàlla bëgg ñëpp fekke ko comme ni nga ko waxee mooy taxawaayu bés penc yàlla ngi ñu koy jàngale ci Arafa moo tax ma ne dañ ko anticiper sànq te egseeguñ ci dañ ko tudd te egseeguñ ci yàlla dekki gi mu doon dëggal te am ñu ko wetti te dekki gu du ci yam dañuy taxaw ko duñ ca yam dañu ñu sànnante ak moom ay kaddu te jamono bu mu koy def ak yow da ngay jàpp ne yow dong la koy defal allahu akbar te fekk na ni boobu mu ngi koy def ak man noonu la koy def ak mboolem lu mu am na ci ñoo xam ni foofa yàlla dana am ay kàddu yu dox seen diggante ak ñoom ba mu wóor leen ni tey jii bu ci jàppandal jàppul la mu daan dégg di ko weddi tey jii la koy soog a gëm ndax yàlla waxoon na ni bu mbiri jeexee danañ xam ñaari kuréel yoo xam ne benn bi dana dem aljanna waaye benn bi dana dem safara yow keroog da nga jàpp ni yàlla yow dong la am ndax temps bi mu def ak yow bés boobu nag ci la ñuy jàngee dee dekki ci la ñuy jàngee taxaw ba ñuy taxaw ëllëg ca kanam yàlla te taxawaay boobu la yàlla waxoon ni ëllëg balaa ñuy jéggi balaa kenn di xam sa benn logement fi nga jëm mooy danañ la laaj ñeenti yëf danañ la laaj alal ji nga yoroon fan nga ko jëlee ak foo ko dugal danañ la laaj xam-xam bi nga amoon nan nga jëflanteeg ñi la yàlla boole yàlla dana la fa laaj wér gi nga amoon ci lan nga ko jeexal lii nag ëllëg ñu koy wax egg guñ fa benn taxawaay ngi nii sunu kanam képp koo xam yàlla boole na ci ñuy joxe faraday juróom da nga jaar ci taxawaay boobu mu mën laa jox symbole bi nga xam ne am na ñoo xam ne weddi nañ ko te ëllëg yow ba war koo mën a gëm yaa koy jàngee taxawaay yow sax bi ñu jógee fii yëpp nag ñu war a ñëw nag daanu si ci fukkeelu fan ba xam naa ni foofu la ñuy jeexale émission bi sax incha allah moo di tabaski gannaaw bi nga ma résumé la aj màkk gi màggaay gi mu màgg ndigal gi yàlla joxoon maam Ibrahim ak tabarakallahu sittuna Hajara ndigal bi nga xamee ni déggaloon na ko borom këram ñu jaar Safa ak Marwa def tawaaf yi tabarakallahu def mboolem na aqabaat yi ñu jaar sànni jamre yu yëpp ñu xëy nag war a jugee war fa jugee nag war a nag def li ñuy wax tabaski oustaz bu ñu doon résumé surtout nag dama bëgg nag nga tabaski bii nag nga jóge waale Makka nag ñëwaale Sénégal xool charte yeeg nan lañ ko war a mën a defee liñ ci maanaam lan lañ ci war a mën a séntu dëgg ak it ci résumé rek ndax xam naa ni waxtu bi daanaka jeex na ni ñu ko yàlla tegee diisal gi ñu ko diisal ak ni ñu ko yàlla woyofale bu ñu jógee ci Arafa juróom-ñeenteelu fan bi ñëw nag sa mbërtal ci tabaski bi lan lañ suñu borom bëgg jàngal foofu waaw li ñu ciy jàngee dañuy jàng benn aaya pour nga xam ni bari na lu ci nit tegoo yàlla tegu ko damay wax ni lépp loo xam ne dañ koo yëkkati mu diis yow ab jaam bu ñu toppee sabab ba yàlla suñu borom tegoo la yaa ko teg sabab ndax yàlla moo waxoon ne lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa
walakin yanaaluhu taqwa minkum yàlla li muy jàngale ci tabaski ginnaaw bi ñu nangoo ne yàlla mooy ki war a santaane ñu def nangu nga jànge ci doom ju nangul wajur jànge ci jabar ju nangul soxnaam après li nga ciy jànge bari na ndax tabaski ñëw na indi fukki mbir yoo xam ne mooy asaar yi nga xam ne après tabaski moom lañ ciy jànge fukki mbir nga xam ni mbir mi rek ajuwul ci rendi xar dajaloo sol yére dem ak ñëw yooyu déedéet loolu mbir la moo xam ne lii ci kaw nii rek la te loolu sunu bakkan ak sunu ruux lañ ko sédd ndax dafa am ñaar yoo xam ni moo symboliser tabaski benn bi pour bakkan la mooy yàpp yeeg sanc yi ndax loolu lépp bakkan la ñaareel bi ruux biñ ciy dundal moo loolu mbiru baatin la li ci njëkk ñu war ko cee jànge mooy teraanga ji yàlla defal doomu aadama allahu akbar waaw ndax xar mi nga jàpp tër ko rendi doomu jàmbur la daa am bakkan yow yàlla bëgg lu la neex mun la laqal sa doom nga indi doomu jàmbur tër ko rendi allahu akbar kon kooku su fekkee yaa ngi sa xel di xalaat war nga xam ne yàlla rek moo jagoo sant allahu akbar moo taxoon mu ni tudd leen ma leen di tudd waaye del ma sant man yàlla ma ci xéewal yi ma leen defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni woon wa taxaddusu bi ni'matillahi sukrun wa tarkuha kufrun muy benn ci yi nga xam ne mën nga ko cee jàngee moom tabaski waaye li nga xam ne day làqu ci ginnaaw tabaski ginnaaw bi nga xamee ni yàlla dafa bëgg lépp loo xam ne dañuy bëgg mu sax ñu di ko feetoo loolu mu nga tàmbalee ci maam Adama alayhi salaatu wasalaam maanaam feet gi jëmmi feet gi yàlla dafa am ay feet yu ñu sédd bokk na ci feetu tabaski gi ndax la tàmbalee ci maam Adama alayhi salaatu wasalaam la ñu tàmbalee feetu ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun nag ñetti feet bokk na ci feet yi ñu yàlla may mooy feetu aljumma ak feetu korité ak feetu tabaski feetu tabaski mooy feetu aj makka feetu korité mooy feetu koor gi ñu doon woor mooy feetu aljumma mooy juróomi julli yi ñu amoon ak yàlla audience aljumma la ñuy feetu ko allahu akbar léegi nag lii yarama ko moom lii ruuxa ko moom lenn li nga xam ne mën nañ ko cee jànge te ruux moom ko ci bi ci njëkk nee naa la mooy sant xewal yàlla dégg nga de kon jaadu na nga xam yan sart moo lay tënk pour nga mën koo def ndax sëriñ léeg-léeg nga gis koo xam ni weer wi su xasee teru tabarakallahu mu jànkonte ceeg coono yu metti léeg-léeg ñu génn ci ko tabaski bi génn am ñoo xam ni dañuy egg ci bu ñu leen woowatee dootuñ jël am ci ñoo xam ni am na ay mbedd yoo xam ni kenn araamalu ko ci ñoom mais bu ñu seenee mbedd mi dañ koy teggi te dara waralu ko mooy réere li nga xam ne moo leen di boole ci feet wi ndax bu ñu demee ci jàngalem yonent yàlla Muhammad nangoo ko ci lenn ci ay mazahib bu dee ci mazhabu imaamu Malik bi nga xam ne ñun moom la ñu tënku imaamu Malik bi ñuy jàngal tabaski bokkoon na ci ki mu war nga xam ni yow mi may déglu wala di ma seetaan mën nga cee jànge xam ñan la war ak ñan la wàcc bokkoon na ca koo xam ni gàtt bi alal ji nga koy jënde na fekk nga mën ko denc ren ba déwén amul la benn soxla amoo ci benn soxla kon boo seetloo da nga naan suñu réew mi ñun néew ñoom la tabaski war ñoom dong la tabaski war allah man ak sama morom kan moo ci denc loo xam ne mu ren ba déwén mën nga koo denc benn place amalu la benn njëriñ néew na de benn 150 000 wala benn 100 000 bi nga xam ne moom ngay jënd xar mi mën nga ko denc ci benn barab ba ren di ba déwén amul la benn soxla loolu ñu ne yow bu fekkee ni mën nga ko noonu tabaski noonu la lay ware ñaareel bi mooy bu fekkee dañoo sukkandiku ci xadis borom xam-xam yi def ixtilaaf ndax kenn ku nekk la war wala jëmmi kër gi la war am xadis boo xam ne abi ayuba al ansari yi moo ko solo kaana rajulu fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yudaxi bi shaatin mu ne benn waaye ngi nii jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabaskee na benn gàtt
gàtt boobu mu tabaskee bi mu ko tabaskee daf ko tabaskee yóbbaale ci njabootam tabaske ci moom bi shaatin anhu wa an ahli bayti moom ak njabootam kon foofa ñetti mazhab yi imam Shafi Ahmad ak Abu Hanbal ñoom dañoo dégg ni kon tabaski kër gi buñ ci rayee benn gàtt wàcc na ñëpp imam Malik daal di déedéet li tax nag ñuy référé woo imam Malik ñett ñëpp ay taalibeem ñoom ñëpp seeni masala dañ koy delloo ci masala imam Malik radiyallahu taala kon imam Malik dafa ni sunnatun wajibatun ala kulli muslimin képp koo xam ni yàlla mën loo na la ko ci wàllu am ak doole ba ci xel mi ba ci wér gi yow tabaski war na la loolu nag di nga ci dégg góor di nga ci dégg jigéen dégg ci mag dégg ci ndaw nga xam ni wax naa léegi ne yiñ ciy jànge bokkoon na ca sant yàlla giñ ciy jëlee loola benn la ca ñaareel ba ci yiñ ciy jëlee mooy benn symbole la ci symbole yi ñuy jaare mën cee wane xéewal gi ñu yàlla defal subhanahu wa taala dégg nga de ndax yàlla dafa ni woon ci làmminu maam Ibrahima alayhi salatu wasalaam inna salati wa nusuki wa mahyaaya wa mamati lillahi rabbil alamin salaat xam nañ ko waaye nusuk googu mu wax ñu ne mooy rey gàtt bi su tabaski te loolu dafay dellu ci sant yàlla subhanahu wa taala ñetteel bi mooy dinañ ci jàngee dundal dekkalaat sunnas maam Ibrahima alayhi salatu wasalaam ndax tabaski bi ci woote maam Ibrahima alayhi salatu wasalaam la amee yàlla sunnal ko ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam beneen bi danañ ci jàngee yaatuk njaboot ci bisub feet ak yaatal yërmande gi nga xam ne yàlla moo ko def ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yii yëpp sëriñ daara dinañ koy jàngee ci tabaski mais dina jaadu ñu wax lenn ci ay chartam moom tabaski ci gàtt bi ko mën ak ci gàtt bi nga xam ni moo ko mën gàtt bi sëriñ sopp nañ ci gàtt bi na nekk bu góor boo ko amee mooy boo xam ne kuuy la mooy boo xam ne tàppuñ ko mu am béjjën bu mënee weex na weex sopp nañ ca boo ko amul nga jël biñ tàpp boo ko amul nga ut bu jigéen bëgg nañu gàtt boobu bu mu patt bu mu laggi patt ba mooy bët bi na fekk na mën a xool boo xam ni boo ko xoolee xam ne xar mi mu ngi gis bokk na ca xar mi boo ñëwee di ko jënd bëgg nañ ko nga dóor ko ba xam mën naa mbee xar mi sopp nañ ci mu mën a jooy bokk nañ ci liñ sopp ci xar mi bu gémmiñ nga am xet sopp nañ ko ci xar mi bokk nañ ci liñ sopp ci xar mi bu nopp ba dagg nag mooy boo ko xaajoon ñetti ceer ñaari ceer ya doo bu mu dem kon buñ ko xaajoon ñetti ceer bu benn ba demee xar moomu baax na sopp nañ ca geen ga bu mu dagg comme ni ma ko waxee ci nopp bi buñ ko xaajoon ñetti xaaj ñaari yaa dem xar moomu mënta tabaski xar ma bu mu ràgg lool xar moomu mënta tabaski xar moo xam ni dafay soox ba boo ko dàqee nga yëg ne xar mii nii muy doxe nii nekkul ne noonu la ko yàlla binde woon xar moomu matul tabaski léegi nag ginnaaw bi nga amee melokaanu xar yi ñu ñëw ci niñ koy lewatalee bëgg nañ ki koy lewatal na fekk ni moom mooy borom gàtt bi dégg nga de léeg-léeg nag nga gis koo xam ni dañ koy lewatalal gàtt aada dugg ci ba nga xam ne dañ naan la jàppal ki la koy lewatal jàpp ci ndigg le yooyu yëpp ajo wala ngay jël ci waaw deret ji loolu lépp sëriñ te deret yooyu yaakaar naa sobe la ndax andamul mas foo waaw parce que te damul mas foo buñ koy jàngale ci charia mooy jamono bi nga xam ne yaa ngi rendi xar mi deewagul deret ji ni cës deret jooju fu mu la laal boo ko jaamuwaale yàlla amu jàpp yàlla ndax sobe la ndax bi muy génn ci gàtt bi deewagul te da ngay jàng ci téere yi ñu ni la lépp loo xam ni bi muy dund deret jàngay roogalaat deret jooju sobe la dégg nga kon moom mi nga xam ne sopp nañ ci ki nga xam ne moom mooy lewatal gàttu boppam moom na ko lewatalal boppam su ko mënul mu tawkiil ko keneen góor mën na ko jigéen mën na ko jigéen mën na rendi góor mën na ko waaye nag dafa am ay charte yoo xam ne moom lañ sopp ci kii rendi mu amee ko bëgg nañ mu jubale ko penk bëgg nañ mu tudd yàlla bëgg nañ mu am kattan bëgg nañu mu gaaw bëgg nañu mu ñawal li mu koy rendee ndax sëriñ daal dañuy wax ne dee métti wut waaja dee moo métti waaye yor paaka boo xam ne tabarakallahu say maamaati maam ki lañ doon rendi nga ne ndono la ku ñëw bëgg cee rendi sëriñ loolu day xaw a
doy waar lool wallaay ndeysaan. kon kii rendi na nekk ko am kattan na gaaw na tudd yàlla na ko jubalee penku tabarakallahu te li muy rendee na nekk lu ñaw bokk na ci li ñu sopp sëriñ mooy comme niñ koy defee ci kër yi bu ñuy rendi gàtt bi ñuy rendi gobar bi nga koy rendee bëgg nañ ko nëbb ko gàtt bi allahu akbar ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon yàlla daa bëgg rafetal wallaay bu ngeen di rey sax na ngeen rafetal te bokk na ci rafetal gi ñu bëgg te mu jiitu ci mooy paaka bi ngay rendee xar mi na nga fexee nëbb ko xar mi boobu ko xar mi gis ndax gàddu paaka jëm ci moom mu xam ni moom ngay rendi mbokk yi xam nañ ni loolu lu metti la ñaareel bi léeg-léeg nga gis ko ci kër famille yi ñuy rendi ay xar di dem di rendi ay xar bëgg nañu xar moo rendi nga diri ko balaa ngay indi beneen bi nga ciy toftal nga yóbbu bi nga jëkk rendi bëgguñu ko ngay tër xar yi deewagul taxaw di gis seen mbokk yi nga xam ne ñu ngi dund yow mi ñoom ñu ngi dund di gis seen mbokk yi nga xam ne di dee nañ loolu yëpp ci rafetal tabarakallahu sëriñ daara ci la bokk kon daal tabaski ngoog ak i sunnaam ak yi ñu ci war a jànge ak lenn li nga xam ni yàlla sunnaam na ko ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñ daara Oustaz Youssouf Kane tabarakallah fa tabarakallahu macha allah xam naa li ñu war a waxtaane jeexut waaye dafa mel ni waxtu wi moo tabarakallahu xaw a cate waaye bu mel ni tey xam-xam génn na fi Oustaz leeral na ay ponk yu bari ay roq yu bari yoo xamante ni tabarakallahu yenn yi xawoon na lënt suñu bopp surtout tabarakallahu tàmbale ko ci wàllu aj Màkka gi tàmbale ko ci na ngi demee la ko waral ba ci fii mu daanale moo di lu jëm ci wàllu tabaski yàlla na yàlla def ñu fekke ko ak jàmm jaaji yàlla na yàlla indi leen ci jàmm lu mel ni mbokk yi li ñu cërale woon ci wàllu waxtu jeex na waaye li ñu war a waxtaani jeexul xam-xam bi jeexul tabarakallahu masala yi jeexul waaye incha allahu taala dina fi ñëwaat waaye balaa boobu damay bàyyi Cheikh mu tàggatoo gannaaw bi ñu ko sante bu baax macha allah Oustaz ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm xam nañu ni ñëw bii nga ñu ñëwal fii ci daara ji ci Alxusna wax dëgg yàlla yitte ju rëy la yitte ju rëy la ndax xam nañu li nga fi daj tabarakallahu ci wàllu bàyyi sa yitte ci wàllu ñëw ngir yàlla rek ak bokkum ñun daara ji ngir yàlla rek ak it tabarakallahu yaatale nit ñi seen xam-xam ñu ngi lay sant bu baax a baax ci loolu ndax xam nañu ni gis nañu plateau yi ngay def tabarakallahu ci télé yu baree bari kon boo ñëwee ba ci daara ji suufe ji kooku ngir yàlla rek wane ni yéen xam-xam rek la ñu teel kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu Alxusna yëpp xam naa ñu bàyyi la rek nga tàggatoo mbokk yi incha allah barakallahu sëriñ daara xanaa tabarakallahu di santat yàlla di jullilu at ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte bu baax ci ànd ak yow bokk ak yow jotaay bi tabarakallahu ndax damay wax ni lépp loo xam ne dañ koy tuddee aku jàngale aku jàng day fekk kay jiite mbir ma tabarakallahu féete woo wàllu laaj day fekk li muy laaj mu gën ko xam ki mu koy laaj tabarakallahu bari na penc mi tabarakallahu sëriñ plateau yu bari li ko yàq mooy ñi nga xam ne ñooy diriger plateau yi ñoom ci seen bopp seeni farata ak seeni suna mënuñu ko matale ba pare ñoom ñooy laaj ci wàllu diine nit nag li nga xamul yow mënoo koo laaj tabarakallahu te nit nga xam ne mu nga jàkkaarloo bëgg génne li nekk ci moom day fekk yow am lu jiitu ci sa jëm tabarakallahu kon ñu ngi bég lool ci wuure yi nga xam ne moom nga yaatal ba ñu xaj ci tabarakallahu yàlla fay te yëkkati tabarakallahu barab bi yëkkati ñi nga xam ne ñoom ngay àndal ñu lay jàppale ci liggéey bi ba ñu koy dégg tabarakallahu fu surtout suñu njort tabarakallahu bég nañu lool sëriñ daara bég nañu lool yàlla na yàlla dolli barkeel xam naa ni kàddu yi sant yi ngërëm rek la ak xol bu sedd tabarakallahu innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi di jaajëfalaat mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp yëpp tabarakallahu ak ñu topp sud bi yàlla na yàlla fay leen yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi mu ngi noonu seen émission yoonu njub tey ñu dalal na Oustaz Abdoulaye Dieye tabarakallahu nekk fii ci Malika di borom daara di borom xam-xam di borom cër tey dégg ngeen waxtaan wi ñu àndu ci woon ak moom ñu ngi wax ni mbokk incha allahu taala émission bi am nañu yéene yaatal ko bu baax a baax mboolem borom xam-xam yi ngir yàlla ak xam-xam waaye ngir yàlla ak feeñal daara ji ñu fas yéene cee dalal incha allahu taala yeneen i borom xam-xam ñu ngi leen di jaajëfal mbokk yi doon ànd ak ñun sant technicien yi nga xam ni tabarakallahu ñoom ñu doon jàpp ci liggéey bi yàlla defal leen sutura yàlla defal leen tawfiq aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam.